di am mbégte bu baax ci laaj bi ma laaj ndax keroog bi mu toogee fi naan liggéey bi bu mu laal suuf na ngeen ko taawoo booba ñun fi lañ fanaan di séddale café ñu ñoo doon joxe ndekki ñoo fi yendoo bernde mu ne liggéey bi bu mu laal suuf suñu borom jàppale ko ca loole moo waxoon ba liggéey bi egg ba di ko immigré waata ñu ñëw fanaanaat fi biig am naa ci yëg-yëg bu mag nag démb sax mën naa ne samay ronkoon sax tuuru na ndax sant sëñ Muntaxa rek xam ne sëñ Muntaxa dafa am ngërëmul yàlla moom yàlla da koo gërëm moo tax lu mu bëgg rek suñu borom dina ko ci fekk te jàng bi dafa doon jàng bu ko ñoro ndax da koo def ngir jullit yëpp def ko ngir murit def ko pour benn tarixa pour képp koy wax baatu ashadu an laa ilaaha illallah rek boo ñëwee fi di nga fi jàng te bépp xam-xam boo xam dañ ko daan jàng bitim réew boo ñëwee Touba gi ñu jàng la kon lu sëñ Touba ñaaw nañ ci dëkkam bi ñëw na waaw ndax xam nga talabul ilmi faridatu ala kulli muslim wal muslima sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ndax boo xoolee ci jamono yi yonent bi daana wax saxaaba yi lu leen jaaxal laaj leen ko jigéen di tuuti ji mu Sayyidatuna Aysa te boobu Aysa ku néewoon ay at la waaye ñëpp moo leen jàngal nga gis ku mel ne Sayyidatuna Xadija gis ku mel ne Sayyidatuna Ummu Salamata ak ñooñu nga xam ne jigéen ñi saalihat yooyu àndoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ay borom xam-xam lañ kon jigéen yàgg naa am wàccuwaay ci yoon ci diine islam déggoo ma ne la ñun ñoo bañ koy teg xeeru première pierre ba sëñ bi naan na liggéey ba mu laa suuf déggoo man ne keroog fi lañ fanaan démb fi lañ fanaanaat biñ koy indiqué loolu ñun dañ koy sant yàlla te bëgg dem lañ jóge Porokhane ñun waa axlu ko bépp xew-xew bu xew ci yoonu murid te ñu yëg ko dinañ tàngal café def ko addi Serigne Touba ci diine ji sax laay wax ndax boo demee Ndiassane fekk ñu boo demee Tivaouane fekk ñu fa boo demee Laayeen fekk ñu fa lépp na ngërëmu Sëñ Touba rek lañ ciy sàkk fépp fu ñu demit ngërëmu Sëñ Touba lañ fay sàkk Sëñ Touba lañ fay liggéeyal